كل سوء يغصص صور رسول الله اللي قاد للمنى وقد كان عني كل سوء يغصص صبرت لمن اختل الياقوت ما كان يلفظ سلامي دعوا المتخلق واندفع لدى المال لا الخاه لذي القلب يخلص يروى ببابل وبالبس يلسو سلام الذي يلا لما سلام من ينور قلب منه ورين يقزو سور سياد منتقالي يسنني ويمضى إلى الأخداع مني تنفس سلالي إلى الجلال الباخر فساد وكل وبالي سانان مسسس يقيني إلهي وكليتي بجاي رسول الله من نهجو أخي يد ولساني مفودي وجسدي أما إلهي أما سلمي أخي يبو شمد داي جملة الأشان من الله والبار السول جنب ونفي وقد كنت ثاني وصل سرمدا وليخاد جرا خاما قيما يسلي بتسليم عليكم بآله وأسابي مخزي عن القد والخبيث يخاطبني ما خدني بابن أنه مديا مجيدا مفينا فيخرجا يقول
لسان الله ليقل قديما هما كان لك داري بالله ساري يقينا إلى الجنات هداهنا بالمختار كل يطيفين ملكت بربي موجل الأمور بمدح الذي أنسى أسأل فزقك الغمين ملكت بربي موجل ولد بساء اسمي مساك يا كل لا يقول رجلا ولكنك جلت عمي صغري ونسمي مقامات خير الخلق مقيبة فلتقرأ عن سورة النجم محمد المختار لا عليه السلام من له الامر كله محمد المغروف ما هي وما هذا الذي مخصوص المسون عن الوسم مجيب مجاب مرجع المسون عن الوسم مدينة علم مرتجى منة لنا كريه ومنتف من ذنوبي ومن ظلمي مع الله حلبي نبي كل فاسد وسرت بياد خدما إلى غيمي من الله رب الذي أفضل صلاته بتسليمه للمستوى المختار اليمين jërëjëf sëñ Modou li ci programme bi dafa metti te li ci nekk xam nañ ko sëñ Moustapha mi rek laa bëgg a leeral ni ko bu ma jàppee sa délégation bu ma ci àndatee bul jàpp ni mbëkk suma ñëwee damaa sax war a jàng yow damaa bokk ci sa njaboot nga yi ko jàpp ci sama mbir féete ma fépp kon loolu la tuddeeti ba ma ko waxee su ma ci ñëwee bul jàpp ni su ma ñëwee sax dama war a jàng dama war a teew ci jotaay bi rek taaral jotaay bi ñu jox la kàddu dellu ba loolu jàllee animateurs yi am naa ci ay doom am naa ci ay rak am naa ci ay xarit su ma jukkee sëñ Cheikh Bombaale mi nga xam ni dama jël sama doom dénk ko muy borom jëkkëre jaboot di ko xam ni wexut lekkul di ko ci jàpp rek mën naa yóbbaale ñu ci des ak sëñ Daam Ñang ak sëñ Cheikh Mbaw ak sëñ Mën Jaay ak ñëpp rek ku lim da ngay juum sëñ Galas Mbaw maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la ñaan ci barke Cheikhul Khadim sa liggéey bi nga jiite seen liggéey bi nga jiite yàlla na ci barke Matlabul Fawzayni wàcc di siyaare sëñ Maam Mor Mbàkke mi nga xam nag day doomu Cheikh Modou Moussa Mbàkke Falilu ah sëñ Maam Mor yow sa bàyyee ma defal lépp fu ma yegg sëñ Modou ma fa yeggale kon man sama kilifa dafay teew sëñ Modou Boussa moo ma ne woon del ñëw Touba di jàng rek yow saf nga ñëpp te bu ak léegi saa bu ne sama tay jëm daa gàcceel sama dem sëñ Modou maa ngi siyaare rek communicateurs yi di ko jaare ci sa kàddu sa njiit yow mi leen jiite nga xam ni lu ñaaw du yéen waaye lu rafet yéena yàlla na ngeen yeggale seen sago barke dimb laa woote bis bàyyi seex ñang mi teewal leen fa ak bàyyi jaaja lu fa war a jàll ci kàddu yu rafet ñu jàllale ko kon yàlla ngeen yëgalee seen sago asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. waaw koy jërëjëf ajaratu soxna Xadi Njaay kon sëñ bi nanu ñaan nanu sëñ Maam Mor ñaanal nu daal di yëkkati jataayu cérémonie bi
wéyal jataayu njàngum xasida mi ñépp maas toog nu wéyal njàngum xasida mi sëriñ Baara Jabaay waaw sëriñ Baara Jabaay ñëw na moom sëñ Sidi Muxtaar sëñ Sang Jaañ moom it ñëw na sëñ Baara Jabaay wax nañ ni café gi ñu doon naan nee nañu moo ko tàngal indi ko kon sëñ Galas Mbaw danoo bëggoon rek sëñ Moussa taxaw nii tuuti nga yëkkati kàdduy cant yi nga xam da nga leen koy delloo ñu joxe micro bi jànkatu xasida yi sëriñ Mamor Mbàkke noo ngi leen di jéggulu xam naa jóg ngeen ba noppi waaye sëriñ Galas Mbaw mi moo jiite liggéey bi ñu bëgg rek mu delloo ay kàdduy cant sëñ Moustapha ak yéen ñi nga xam ne ay kilifa ngeen te teew bismillah waaw kay jërëjëf bismillah sëñ Modou Mbaye jërëjëf yaaram Mbàkke jërëjëf kàddu yi mënta bari ndax sañu leen a taxaw ñuy wax dara yàlla da ngeen daje ngërëmal Serigne Touba ci lépp bépp liggéey bi ngeen di liggéeyal Serigne Touba jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal Serigne bi ñaan bismillah na ñëpp tàllal yéen ñi nga xamante yéen a yore commission bi yor wàllum njàng bi amiin nangu leen ñaan soxla na leen fii ci taawul bi ci ginnaaw ñi yor commission njàng mi jërëjëf jërë ngeen jëf soxla na leen fii ci taawul bi ci ginnaaw sin Baara Sylla ak sin Saliou Niang ak ñi mu koy àndal jërë ngeen jëf waaw jërëjëf Serigne Cheikh Kébé jërëjëf Serigne Cheikh Kébé moom it ñu ngi koy sant bu baax daayira bi nga xam ne mooy lëkkale électricien yi macha allah mooy daayira Diya u Dóori ñoom it seenub liggéey rafet na lool ci bis bi ñu ngi leen di sant bu baax macha allah di sant ñëpp di sant suñ daan toog Mahamadan toog am ndaw yi xale yi àndal yëpp mooy ndaw yi taxaw Miftaahu Muna suñ Mahamadan ñu ngi lay sant bu baax di sant waa Daaru Xuddoos gépp Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax li les cant yi dañ dem ba fajar rek insha allahu rabbi jërëjëf jërëjëf suñu Mahamadan jërëjëf xam naa sin Modou Mbaye mi yàgg na fi lool yaakaar naa avant cérémonie bi tàmbali la toogoon ñu ngi koy jégalu bu baax ci toogaay bu yàgg bi xam naa da ngay yéeg rek def sa juróomi minute rek bu ko defee ñëw continuer programme bi waaw dañ ni képp koo xamante ni yaa ngi ci biti baas